asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi dal leen ak jàmm ci Wolof Fall TV ñu seetaan lii te ñëw. benn boroom xam-xam bu ñuy wax Al-Awzaa'i nee na damaa wax benn waay na ko man de damaa bëgg a dëkk ak ñoo xam ne duñ jëw duñ iñaane te duñ bañe mu yóbbu ma ba ca armeel ya mu ne ma fii la. li metti li ñu dal mooy ñun dañuy sëy te duñ bëgg, ñuy jur ay doom te duñ leen yar, ñuy tabax te duñ jàng, ñuy julli te duñ ragal yàlla, ñuy liggéey te duñ ko xereñe, waaye ñuy wax te duñ wax dëgg. benn boroom xam-xam dafa wax ne man de damaa dégg ñu naan jigéen mooy genn wàllu société. ma ne kon moom mooy yar genn wàll gi ci des, kon jigéen ci boppam moom mooy société. Abonnez-le, te partager vidéo yi.